alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. ñi ngi yëkkatu kàddu ci ndigalu sëriñ bi te lottu lool ci jéem a jottali ay yónnenteem ci yéen ndax ni mu ñu ko sawee ci làmmiñam rek lañuy jéem a góorgóorlu ci waxe ko noonu. kon président de la république Bassirou Diomaye Faye sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yi dalal jàmm ci dëkk bi di ko jëme ci yow ak mboolem délégation bi nga àndal bépp bàyyiwul kenn. buñ la xasee tudd rek tuddaale nañ ñëpp. sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ci turam ak ci turu yoonu wuri bépp ndax xataayu barab bi moo tax ak ngànt waaye kon boo dikkee kër yëpp fi ngeen di fekk waaye yoonu murid nag ni mu baaxoo moom mi fii Sëriñ Tuubaa fu mu xas teew teewaale na ñëpp kàddoom yóbbaale na ñëpp. kon mi ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm danaa ci dellusiwaat ci kàddu yi nga xam ne yóbbante ne ma ko ne naa la ko wax te am na ci loo xam ne dafa mel ne suñ borom dala ko ilham nga wax ko nga ji wax ko ci jiitu ci mbirum université bi. kon sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp di nuyu àdduna sépp di nuyu lislaam jëpp di nuyu réew mi yëpp di xam le ne fii mu toog Sëriñ Tuubaa rek la fi nekkal kon nag ñëpp la fi nekkal ndax Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk ndax moo waxoon ne allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri za nafin bila darari. moom nag nee na foofa rek la nekk mooy fas yéene fay nekkal ñëpp ngir xam ne Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk. kon nag bu yàlla defee bis bi ñëw nga ñëw ànd ak ñi nga àndal ñëpp wane seen yéen ak seen yitte. sëriñ bi nag la jiitu ci kàddu ya mooy lim la waxaloon boppam ci biir koor gi bi nga xamee ne sëriñ Moustapha suñu Saliou yàlla suñ borom dolli ay reeram bàyyi ko na fi nga ñëw di jaale si mooy yëkkati boppam ci làmmiñam waxal la ne la ba ma la déggee gis la rek gis sa tawxiid gis lislaam ji ne ci yow gis dëggu gi ne ci yow xam ne ku bëgg a liggéey réew bi booba la jàpp ci biir xolam. loolu noonu la ma waxee naa la ko yeesalaatal xamal ne la daal ubbil na la boppam ubbil la jëmmam ci lépp loo xam ne ñaan dana ko maye ak lépp loo xam ne taxawaay dana ko maye ndax nee na moom li muy jàpp nit mooy lislaam ak diine te nee na fekk na ko ci yow ba ca des nee na xam na ne am ngeen yéene ju rëy ci liggéey réew mi. dëkku Tuubaa bi itam xam na ne Sénégal gépp leen bokk waaye cër bi ci Tuubaa am ak yéene ji ngeen ci am nee na mi ngi leen di ñaanal suñ borom mi nga xam ne mooy def koy dindi mu gàttandu leen kattanal leen ba yéene ji ngeen bëgg a def ci dëkk bi bëgg koo def ci réew mi lépp mu sotti ndax bu sottee njariñu ñëpp la doon. ba ca desit mooy junju nga ko léegi ci université bi keroog premier ministre Ousmane Sonko ñëwoon na fi fekk ne lépp yaakaar naa dégg na ko. sëñ bi waxoon na ne mi ngi lay jotle cant ndax bi nga yëgee ne mi ngi taxaw defar université bi yàlla def mu yónni ay ndaw ñu ñëw ci yow bañ dikkee leer la liggéey bi sab taxawaay wane nga ko ci bu baax a baax te xam na ko te xam na ne loolu lislaam jëpp nga koy defal Sénégal jëpp nga koy defal ndax jàng dafa bokk ci lépp solo rawatina nag njàng mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci la jaar ba yoon wi ak si fi tey moom am lu ko ci war mooy wattu ko ak sàmm ko nee na kon képp ku ci jàppale dimbale ko ci rek loolu moom dana la ci sant dana la ci gërëm ndax na ma la ko waxee woon fii rek laa koy yeesalaat sëriñ bi moom yàlla suñ borom def na bëgg-bëggu àdduna amu ko kon lépp lu mu lay wax rek lu jëm ci dëkk biir ak njaboot gi kon nag nee na mi ngi lay dénkaat njaboot gi yëpp njaboot gi nag bu ko waxee Sénégal yëpp la lay dénk
kenn génnu ci waaye nag rawatina njabootu boppam gi nga xam ne moo leen yilif mu ngi lay koy dénkaat nga xam ne ñoom rek la am dëkk bi la am ak njaboot gi loo leen jàpp rek moom nga ko defal ndax moom yàlla def na dafa dëgmal boroom ak liggéey Sëriñ Tuubaa amul yitte adduna amul soxla adduna kon loo defal njaboot gi defal ko dëkk bi rek xamal ne agsi na ci moom kon mi ngi lay ñaanal suñu borom yàlla dimbale ne kàttanal la ba somb yooyu nga xam ne am nga ko yëpp àgg ci jàmm te bañ am benn gàllankoor ci barke Sëriñ Tuubaa màggal gi itam ndigal yi ñu ci joxe woon ci gouvernement bi ci njiital premier ministre ak mboolem ministère yëpp tàmbale ci ministre de l'intérieur ñoom ñëpp kenn ku ci ne la nga ko santoon defe na ko lañ jamono te xam nañ ne jamono xat na waaye wane nañ ci seen yéene wane ci seen yitte ak wane seen taxawaay kon loolu lépp nag sëriñ bi nee na yëg na ko kon mi ngi lay sant te lay xamal ne màggal gi moom lu ci waay def rek borooma lay fayal boppam kon na sam xel dal te sa njort rafet ci li ci sa kanam te xam ne yàlla dana la ci gën a dimbale kon li ci des rek mooy jeexale ko ci li waral bis bi ndax ndegam da ngeen di ñëw di siyaare si faaw ngeen war a xam li waral bis bi la fi sëriñ bi bàyyi ko woon dem liggéeyali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir ràmmu aw xeetam mu doonoon bis bu tiis bu metti mu bàyyi ko Mbàkke Bari ànd ak noon yi dem liggéeyali boroom ak jom aku fit aku dogu ba liggéey ba sotti ba mat mu àndaale ndam loolu lii mu àndaale bi muy dem nag àndut ak kenn astaxlisu li nafsi la wax waaye ba muy dellusi nag daa wax ne ñëpp laa ko boole ij'al rujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamihil xalqi niirana liikun bikun sarmadan waccal masiri yasa jawfal fara lil wara mislal mahariri kon ñi fi daje ñett rek lañ ñi si jiitu mooy ñi wuy si woote sëriñ bi di ay taalibeem nga xam ne diggale terale seq ñoom sëriñ bi ngi leen sant di leen gërëm ña ca topp mooy ñi mu bokkal diine lislaam ji ak ñi mu bokkal réew mi rawatina këri diine yëpp nga xam ne bu bis bi agsee ñëpp dañuy bàyyi seen lépp ñëw ànd ko moom mu ngi leen sant di leen gërëm ba ci res nag mooy nguur gi nga xam ne moo yilif Sénégal jiite réew mi yëpp ñoo itam la cee seen taxawaay def nañ ca lañ man lañ ca mën itam yéene nañ ko te sëriñ bi xam na ko la ci des nag moom mooy taalibe yi moom la sëriñ Saliou daa wax ne màggal de lu nuru lu naqaree organisé na waaye lu yomb la it ndax taalibe bu ne dana fexe ba këram jag yéen itam la leen ca war ci yombalal nit ñi bañ agsi ak sécurité ak jàmm ak courant yooyu ci aj yëpp la leen ca man lépp def ngeen ko kon nag loolu mooy li ci jëm ci loolu la ci des nag ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa day xéewalug yàlla gu suñ borom baaxe bindeef yi suñ Muhammad dem njaareem ñëpp dégg nañ ko ci ñëpp xam-xam ci réew mi la dafa am aaya woo xam ne da ko daa firee ne alam tara anna al fulka tajri fi l bahri bi nicmatillahi li yurikum min ayatihi inna fi zalika la ayatin li kulli sabirin sakur dafa wax ne alam tara anna al fulka ndax yaa ngi gis waaxu Musaa Siri tajri muy daw fi l bahri ci géeju Ndakaaru ga bi nicmatillahi ànd ak Sëriñ Tuubaa muy xéwalu yàlla gi lu yurikum min ayatihi ngir mu àndaale ay kiimaanam yoo xam ne kiimaan yooyu muy àndaale bu dikkee nag inna fi zalika la ayatin li kulli sabiran képp koo xam ne ba suñ biiram dalaa mettoon naqari ci yow nga mun ko shakurin bi mu dikkee nga sant Cheikh Sidé bisuñ bi ñibbisee lam ko njëkk a teertoo loolu la wax as-Cheikhu Ahmadu nicmatun awlaha haasil xalaayiqa kullaha mawlaha falhamdulillahi lasi naxmaahu laa yastiu ibaaduhu ihsaaha kon xéewalu googu yi nga xam ne moom la suñ borom jagleel bindee fi yàlla def na yow nga am ci sa tawféex ju la suñ borom defal mooy lii ñu dugal ci màggal gi mu dugg ci patrimoine national Sénégal war a jàll UNESCO daaw
bi ma sëñ bi joxe ndigal ma bindee leetar bi ma ko bindee itam jox ko suñu Xaadim Ngom mu topp ko ba mu agsee ci yéen bu leen neexutoon du ngeen ko def kon loolu itam xam ne Sëñ Tuubaa ñëpp a ko bokk tax ngeen def ko loolu itam am ngeen ci seen cantu bopp ak seen payu bopp. di ko jeexale rek nag ci xamle ne sëriñ bi moom fii mu toog dafa tëlut dara lu may jaamu yàlla tëlut dara lu may liggéey Sëñ Tuubaa addunaam jëpp génnul loolu noogum noyyi jaamu yàlla liggéeyal ko Sëñ Tuubaa amutu jot nekku ci lenn lu weesu loolu tëlut leneen itam liggéey yi nekk ci kanam itam loolu rek ca la ne te fas yéene ci sóobu ne ci bu baax a baax a baax di ko ñaanal mu àggale ko ci jàmm ndax ku fi nekkal Sëñ Tuubaa lu Sëñ Tuubaa di tànn la ci coobareem ndax dañuy wax ne xutbu zaman ak buur suñ borom bu koy tànnal boppam waaye du doomu aadama di tànn fii mu toog nag Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa waxoon ne ba muy liggéeyal boromam daa bokkoon ci lim fàgguwaale mooy xutbaani gi bu mu génnati ak njabootam ba mu ko liggéeyee suñu borom ba suñu borom may ko nag mu wax ne jataay boobu bii nag jataay la bu diis boo xam ne bala faa kenn toog danañ leen peese ak bindeef yi ba nga wad leen boo leen watut ñu dooleel la ba nga toog ba nga waddee nga doon faa toog ñaar ku ca xas toog nag lépp luy balaa luy wàcc ci àdduna dañ cee jël ba diis gan mu door tasaaroo ci bindeef yi la ca des lépp luy aw yiw itam muy wàcc day wàcc sa kaw ba nga fees dell mu door a jàll ci bindeef yi kon nag fii mu toog ku fi toog koo xam ne seral nga xolam waxuma la mu sant la waaye mu yëg ko wala mu ñaanal na la wóor ne bu amul rek ci sa pas-pas la